bismillah barke borom Tuuba kon ñu tàmbali téere tawxiid bi di faydul ganiyil mughni faydul gani ma ngi tekki bëbbalug aji woomal ji faydu mooy ay may yu sotteeku rek te du jeex du arrêté mukk moom la ñuy wax bëbbal ci olof alxani yi turu yàlla la mooy yàlla mi aji woomal aji doylu nga xam ne soxlaalut kenn dara al mughni yàlla mi aji doylu loo nga xam ne ku ko neex mu jox la ba dootoo soxlaal kenn dara mubaaraku littidaay lii lu ñu barkeel ab tàmbaleem la may muunu lixtidaay tey lu ñu barkeel ak gindeem tàmbali gi barke la gindi gi muy gindiwaate tamit luñ barkeel la moom téere bi bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla arrahmaani moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna arrahimi moom mi yërëm ku ko sobb alaxira wa salla yàlla na dooli xéwal allahu yàlla taala mu kaw mi ala sayidina ci suñ sang ba wa mawlaana suñ kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i sahabaam wa sallama tam musal ko wa baraka ak barke salaatan dooli xéewal wa salaaman dooli mucc wa barakatan dooli barke laa tanqatihu yoo xam ne nii du dog abadan ba faw neen ma ngi tàmbalee ci tur yàlla di julli ci yónnent bi di ko ñaanal xéewal ak mucc ak barke yoo xam ne nii du dog mukk moog waa këram ak i sahabaam allahuma yow yàlla salli yàlla na nga dolli xéewal wa sallim ta nga dolli mucc wa barik ak barke ala sayidina ca suñ sang ba wa mawlaana suñ kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbi ak i sahabaam wañal ta nga def haada nazma wile way muy téere bii ahabba ilayka mu gën jaa sopp jëm ci yow mu nekk bi nga gën a sopp min kulli nazmin ci bépp way bépp téere buñ taalif téere bii na nekk bi nga ci gën a bëgg amiin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow borom mbindeef yi bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla alxaabili kay aji nangu yàlla mi nga xam ne mooy nangu jëf yi arrahmaani kay yërëm bépp mi def ci àdduna ashaakiri kay aji sante moom yàlla nga xam ne képp ku jëf lu baax moo lay sant dugal la àjjana arrahimi kay yërëm ku ko soob alaxira zil azmaani kay borom jamono ya yàlla mi nga xam ne moom jamono man ka nga xam ne yàlla mi nga xam ne amara digal na almunama ka ñu xéewale bi sukkoori ci sant yàlla mi nga xam ne moo digal bépp jaam bu mu defal xéewal nga sant ko subhaanahu tudd naa sellam nga mi raafihin ci aji yëkkatee shakkoori ka dib santaakoon mu ne tudd naa sellam moom yàlla mi nga xam ne moo yëkkati képp koo xam ne nii ab cantaakoon nga da ngay sant xéewal wa salawaatuhu ay dolli xéewalam bilanti xaayi ci lu dul daytal ci lu dul jeex maa salaamihi ànd ak dolli muccam alal baxay yàlla nekk ca borom taar ba muy yónnent bi sayidina suñ sang ba qaidina kay aji wommat suñu mooy kañuy wommat muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbi ak i sahabaam wal xummadi ak waay sant ña kon mu ngi julliwaat ci yónnent bi di ko ñaanal yónnent bi nga xam ne mooy borom taar bi yónnent bi ñuy wommat ak waa këram ak i sahabaam ak ñëpp ñuy sant rek wa baxdu gannaaw ba fal awnu maa ngi sàkku ndimbal minallahi ci yàlla almuhin kay aji dimbale nee na nag ginnaaw bi moom Serigne Touba ma ngi sàkku ndimbal ci yàlla man ka nga xam ne yàlla mi nga xam ne xat kafaani ya fegal na ma ay daahu noonam ya wala ayin ak kañu rëbb te mooy iblis nee na yàlla mi nga xam ne moo ko fegal ay noonam fegal ko kañu rëbb te mooy iblis ala kitaabin ci ab téere naafihin bu aji jariñe yaquudu boobu dana wommat li jannatin jëmee àjjana yuk faa boobu def na fege bi xaa ci moom téere bi al waquudu sawar wa dib tàkkaakoon kon ma ngi sàkku ndimbal ci suñ borom mi ko fegal noonam yi fegal ko iblis ci téere bii nga xam ne téere bu am njariñ la boo xam ne nii ku ko topp da lay ñor di jëmale àjjana di la fegal sawara wa dib tàkkaakoon waquuduha naas wal xijaaratu jàng ngeen ko fel aqdi ci wàllu pas-pas mooy ngëm yàlla tawxid wal fiqhi ak fiq mooy pratique yi wa fi tasawufi ak ci tasawuf mooy sellal gi yàlla rek tax nga koy def yób di dana feeñal amaana xaadimin kóolu teeg aji liggéey te mooy xaadim rasul xel leen kadib xarit wa fii tey aji matal kóllëre kon ma ngi ñaan téere bi di ñoddee jëme àjjana te lay fegal safara ci sa wàllu pas-pas sa wàllu jaamu yàlla ak sa wàllu sellal téere boo xam ne day feeñal kóolu teeg kii liggéeyal yónnent bi di xarit di ko matal kóllëre moom Serigne Touba yónneelu dana may man képp koo xam ne ni yaqara uxoo jàng na ko ku la muraad gépp nammeel mu ngi ñaan téere bi képp ku ko jàng yàlla defal la lépp loo namm ci sa wàllu pas-pas sa wàllu jaamu yàlla min xayri makrin ci lu dul benn pexe nag bu ne ca ginnaaw ba saalikan muy aji sóobu xayra maraat ngën ji yoon téere bi defal la nga sóobu yoon wa gën a baax ci sa wàllu pas-pas sa wàllu fiqh ak sa wàllu tasawuf wa asalu maa ngi ñaan allah yàlla bi jaahil muntaxaa ca darajay ka ñu tànn te mooy yónnent bi kaw na nizaami nekk wi la way téere bii nekk zaihi bii nii baabar texaa di buntu bi yéeg nee na ma ngi ñaan yàlla ci daraja yónnent ba ñu tànn way wii nekk buntu boo xam ne dañ ciy yéegee jëm ci lu baax jëm ci yàlla wa kaw na akuk nekkam junnax di pakk mooy protection kaaraange an kulli suu in walis lépp lu bon téere bi di la aar ci lépp lu bon duniyaa ci àdduna wa oxra ak alaxira xaadi man tey liggéeyal li sunna ñeel sunna ma ngi ñaan kon téere bi
di protéger nit ki ci lépp lu bon àdduna ak alaxira te téere bi nekk luy liggéeyal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa an yakkoona te mu nekk daafi'a dunooni di fekk jiixi jaaxa di fekk njortu ya bi xayri sirrin ci ngën ci secret xaahirin guy aji note mag noonin bu ñu nëbb nee na kon mu ngi ñaan téere bi képp ku ko jàng mu fegal la ay sikki sàkka ay jiixi jaaxa ci li ngay def ci secret boo xam ne nii gën ci secret bu la yàllay defal secret buy note nga xam ne dalay notal lépp luy ay sikki sàkka secret bu raar buñ nëbb wa kaw na koo akuk nekkam iraaxatal unaasi di noflaayub nit ñi téere bi nekk loo xam ne nii day noppal nit ñi min dararil fujjaari ci lori kàccoori wal xannaasi ak seytaane téere bi képp ku ko jàng mu noppal la ci lor yi nga xam ne saay-saay si ak seytaane dañ la koy lor ci sa wàllu pas-pas sa pas-pas leer naññ nga xam ne ñuy gëmee yàlla wa kaw na koo akuk nekkam darfa xuloo min di ndabi xam-xam ya jàmma yay aji bëri mu ngi ñaan téere bi kon dajale xam-xam ya nekk ndabal xam-xam naafihatan buy aji jariñ tab xaa boobu dana des li xëyri umma ñeel ngeen ji xeet kon ma ngi ñaan téere bi nekk ndabal xam-xam yu bëri téere buy jariñ boo xam ne ni dafay des ngir ngeen ji xeet te mooy xeetu yonent bi muy xeetu lislaam wa kaw na koo akuk nekkam mixlaaxa kulli dayri di caabi ji tëj bépp lor wa kaw na koo akuk nekkam miftaaxa kulli xayri di caabi bi ubbi wépp yiw wa kaw na koo akuk nekkam moom téere bi iraaxata subbaani di noflaayub waxambaane yi jeunes yi nekk téere bi leen di noppal wa chii bi ak borom bejjaaw yi min tasaxumil biibaani ci booxante bunt ya nga xam ne téere bi ku ko jàng dalay noppal dootoo dem ci benn bunt di booxante ngir sàkku xam-xam li nga war a xam lépp dala koy defal wa kaw na koo akuk nekkam saxaadatal muriidi di texeeg way sàkku yàlla yi texeeg ñi nama àgg ca yàlla wa mun ji yen tey fekk min dararil mariidi ci lor yi aji féttarlu ji te mooy iblis wa kaw na koo akuk nekkam shifa di aji saafara li jumlati naa si ñeel mbooleem nit ñi ñen ma ngi ñaan téere bi di saafara mbooleem nit ñi min kulli ma yadru ci lépp luy lore mu saafara la ci xay su ko shifa fu ñu ko mën di wuññee fu ñu ko mën di feeñalee rek yàlla saafara la ci wa an yekkoona te mu nekk daa xaboolin di boroomuk nangu xasanin buy aji rafet mu ngi ñaan téere bi kon yàlla nangu ko nangu gu rafet mu xërija man di génne képp koo xam ne nii laazamahoo taqoo naa ak moom men wasani ci ngëmmentu mu ngi ñaan kon téere bi yàlla nangu ko te téere bi di génne képp koo xam ne nii taqoo nga ak moom di ko jàng di xam wàllu pas-pas bi ci lépp luy ngëmmentu te ngëmmentu mooy nga bañ a xam sa wàllu pas-pas ni ñuy gëmee yàlla wa an yekkoona te mu nekk forxatal mawaati ni di mbégteem dal ya mooy dëkkuwaaya dëkk bu mu nekk rek mu nekk seen mbégte ndax dañuy xam li ñu war a xam lépp ci wàllu ngëm yàlla fawzan di texe li kulli raaxilin ñeel képp koy aja laxas mooy képp koo xam ne nii da ngaa jug di dem di sàkku ji xam-xam waxaati ni tey wala aji dal mooy koo xam ne nii da ngaa toog demoo fenn kon ña ngi koy yemale foofu ba beneen yoon incha allah jërëjëfe borom Tuubaa